daleen a jàmm ci seen chaîne YouTube Kabir TV xibaar yi dañ koy door fii ci réewu ko Sénégal daal di addu ci wàllu ko jàng ak jàngale mi coow baa ngi woy ci lu ñeel wàllu cours à distance conseil académique jël na ab dogal ngir rek étudiant université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru amal ay cours de distance maanaam ñi jàng daal di ko awale ci xarala yu yees yi waaye li mel amical yi nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ahit ay syndicaliste ànduñu ci benn yoon bu ñu sukkandikoo ci Jomay Yat nekk njiital amical faculté des sciences et techniques waaye tamit nekk membre amical de l'UCAD jot nañu xamal ne ni condition yëpp yembut ngir étudiants yi daal di amal ay cours de distance waaye tamit dafa jàpp ne sax ni autorités yi dañoo bëgg a sacrifier étudiants yi ngir ñu jox leen nopp collectif amical de l'UCAD dañoo fas yéene tëral yeneen xeetu xeex ngir rek ñu mën a tijjiwaat université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ca Burkina Faso ay fukki doomu aadama ñoom ñoo jot a ñàkk seen bakkan te sax lu ci gën a bëri ci ñoom nekk ay jigéen ak ay tout tànk ñoom ñu ngi leen doon rey ci benn expédition ba nga xamante ne sax l'armée moo ko amal ci benn village bi ñu duppee Zawongo te nekk ca région centre nord ba waaye ba léegi si ni xamuñu ña nga xamante ne ñoom ñoo amal boobu la ñaawteef waaye tamit xamuñu yan xeetu ngànnaay la ñu yoroon ngir daal di amal bile xeetu jéeya gouvernement ba nag yeeyu ci yàbbiw si ci jéye ba nga xamante ne jot na am ci village boobule ci fàttali sax village bi ñu duppee Zawongo ni ki atum 2021 ba jamono ji ay kuréel armée terroriste ñoom ñoo ci daal di teg seeni loxo. ca Madagascar njiital assemblée nationale mi ngi sàkku ngir rek ñi bañ a amal élection présidentielle ci jamono ba nga xamante ne sax nu mu néew juróom-ñaar bés moo des ngir ñi amal premier tour élection présidentielle yi bi la déclaration mi ngi ko doon amal gannaaw bi ñu amalee ab toogaan waxtaan ak FFKM conseil écuménique église chrétienne yi gannaaw sax bi ñu amalee ab médiation ci ay bés te li mel sax mi ngi doon am gannaaw benn ay bés ba nga xamante ne fitna jolli na fa woon waaye tamit teg nañu ab fitna bu tar ci ndodd manifestant yi féete ca kujje politique ba bébétu bi le demande ba nga xamante ne sax mi ngi tukkee ci njiital assemblée nationale bi du leen lu dul ngir ñi daal di amal ab dialogue bu dëggu waaye tamit ñu uti ab saafara ba nga xamante ne ñëpp dinañ ci ànd bi la xabaar bu ñeel ngir ñi daal di dakk élection présidentielle yi mi ngi am gannaaw lu jege juróom-benn fukk ci ay kuréel yi nga xamante ne ñi ngi tukkee ci société civile ak ay syndicat bi ñu ñaanee ngir rek ñu daal di bañ a amal élection présidentielle yi. kuréel bi di Hamas jot na xamal ne sax ni ca Gaza lu tollook fukk ak ñett palestiniens ñoom lañ jot a rey ahit ay fukki doomu aadama jëlee ay gaañu niki aljuma ji ci benn ndel ba nga xamante ne Israël moo ko jot a amal jëmale ko ci hôpital bu fa gën a rëy te ñu koy woo sax hôpital Shifa waaye li ñu mënta jàpp ne moo di ne armée bu Israël génnewul benn bataaxal ci saa si ngir daal ci addu bu ñu sukkandikoo ci Maison Blanche moo di ne Israël nangu na toog lu tollook ñeenti waxtu bés bu ne ngir bal bañ a takk ca bëtu gannaaxu Gaza li mel sax Joe Biden mi ngi koy rafetlu waaye ba léegi si ni ab cessez-le-feu durable amagut. fii la ñuy max yéen ci xibaar yi di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi fii ci seen chaîne YouTube Kabir TV ñu joxante dig daje ba suba yàlla bu ci àndee.